su fekkee mas nga abandonné benn yoon ci sa dund loolu mën na dem ba nekk habitude ci yow kon bul mas abandonné. Jordan nee na raté naa 9000 tirs ci sama carrière perte naa presque 300 matchs jox nañ ma 26 fois confiance pour benn tir boo xam ne su ma ko dugalee ñu gagné match bi ma raté ko essayé waat encore mais tey jii réussir na. bul di xalaat ay xalaat yu ñaaw ci occasion yu am solo yi ngay am ndax une fois nga xalaat ko rek ay résultats yu bon rek nga ci am. ki ñaaw njort day gis ay jafe-jafe ci bépp occasion bu mu am waaye ki rafet njort day gis ay occasion ci bépp jafe-jafe bu mu am. erreur bi gën a mag nit ki di ko def mooy ragal a def benn erreur. fexeel ba ëllëg képp ku la daan wax mënoo def nangam nga ameel ko cant ndax seen wax yooyu moo war a tax nga gën a mën a góorgóorlu. sa courage comme sa muscle yi rek pour nga renforcer ko il faut ngay liggéey. gëmal say capacité liggéeyal ba sonn joxel li nga am lépp continuer di rêver te gëm ni mën naa nekk. judduwuma ci xaalis de dëgg la mais fi ñuy am xaalis jaar mën naa faa jaar ba am xaalis. gis naa mère bi ak paa bi di def le tout pour sama réussir donc est-ce que suma réussir duma leen manquer de respect kon jot na sëkk ma xar sama tànk tubéy pour réussir. fexeel xam sa bopp bu baax ndax combat bi yow la ak sa bopp du yow ak keneen. Maradona nee na réussir bokkul ak chance dara nit ki réussir c'est parce que def na lu ko jar. Bill Gates borom Microsoft nee na su la kenn critiqué wul lekk xamal ne defagoo dara. succès nekkul ni mooy caabi bonheur mais bonheur mooy caabi succès. su fekkee ne li ngay def bëgg nga ko di nga réussir. pour bëgg lépp am tey ci saa si non du noonu. comme ni ñu koy faral di wax dara xewul sotti te tepp moo gën jureet. yoonu naw nag du gaaw patience la laaj. yor téléphone bu cher di sol ay yére yu cher réaliser dara moo ko gën. soit nga tabax benn néeg wala nga jënd benn terrain wala mère bi am soxla nga faj ko. matériel day xew mais li nga réaliser du ma sa xew.
wutal xaalis pour jéem a yokk sa xaalis mais bul wut xaalis pour nit ñi xam ne am nga xaalis. frère bàyyil sa xaalis bi ngay yàq commencé di denc ci li ngay gagné ci sa liggéey danga xool bu baax ni ngay dépenser sa xaalis. bàyyil yàq temps del teel a tëdd teel a jug bul fàtte di def sport ndax réussir wér-gu-yaram la laaj. day baax des fois ngay laaj sa bopp ndax li nga bëgg nekk suba yaa ngi koy jege. sa réponse su dee non changel. est-ce que tamit jotul nga bàyyi di déglu nit ñi def li nga am envie def ko. ñun ñi fii ak ñoo ngi am làmmiñ ak duñ ma sa noppi. dof dëgg mooy kiy def li muy def chaque jour di ko répété ba pare di xalaat changement ci boppam. yow mi doon seetaan vidéo bi su fekkee neex na la na nga aimé ndax loo koy gën a aimé YouTube di ko partager pour nit ñi di ko gis. bu fekkee ku bees nga abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu dugal YouTube envoyé la ko. bul fàttee wax sa xalaat ci commentaire yi. merci beaucoup.